Elvom audiovisuel. Elvom audiovisuel. Elvom audiovisuel. Cheikh Omar Diop radiyallahu taala anhu ñi ngi ko daan woowe Njugo Xari Diop nga xam ne mi ngi ganee àdduna ci 1955 ca Njàmbur 1855 ca Njàmbur ngeen jëggal way juróom mu góor saa Ngoli Diop la tudd ñu koy gën a siiwe ci Samba Diop way juróom mu jigéen tudd Soxna Ndaak Mbeng gannaaw bi mu ganee àdduna mi ngi tàmbalee njàngam ci njàng alxuraan ci ñaari way juróom yu mag yooyu ñaari way juróom yu sell yooyu ci la dalee ci ñoom tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ñu di ko wax ba siin mimar waaye yamul foofu bokkoon na ci ay waxam mu daa wax ne daara ju ngeen dégg ñu fay sàkkoo xam-xam dem naa fa man Seydina Omar Diop sàkku fa xam-xam ba làq naa xeeti xam-xam yépp yi góor yàlla yi di làq daana wax ne moom ci boppam bi mu amee ñaar fukki at ak juróom ci zahir mbooleem lu nit di làq ci xam-xam làq na ko nee na ci jamono yooyu la ko sunu borom wërsëgale ab taawam di a Cheikh Hassan Diop radiyallahu taala anhu mu tudde ko sëñ Daaru Asan Njaay wala rem ba xaritam ba soppem ba am na ñu wax ne ki njëkk a nekk feeñ ci jamono ci ab taaw mi ngi tudd a Cheikhul Abdul Qadir al Jaylaani mooy ab taam mu tudde ko Cheikh Abdul Qadir Jaylaani waaye li gën a siiw te siiw mooy a Cheikh Hassan Diop mi mu duppee sëñ Daaru Hassan Njaay kon nekkoon na mufti di borom xam-xam di aalim ci fànn yépp lu jiitu muy ñëw ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu jëloon tànkam teg ko ci sunna ngir roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba looloo waral mu bëggoon a dem fu demee ne Makka wala Madina di xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeeñtu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am jamono mu giseeg sëñ Daaru Hassan Njaay mu ni ko gis naa koo xamante ne boo ko joxee sa bopp fa nga bëgg a àgg danga fa àgg mu laaj ko ne ko kooku mooy kan mu ne ko Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu bi mu ko laajee ne ko moom ndax mi ngi fi mu ne ko dafa dem barab waaye bu ñëwee daan fa ànd ñu toog ba jëmmi jamono Seydina Omar Diop radiyallahu taala anhu yónni benn taalibeem ci sëñ Daaru Asan Njaay di ko fàttali wax jëm ko waxoon fekk sëñ bu mag bi ne fa ca jamono yooyu mu ni ko di ko laaj ba xam sëñ bi ñëw na mu ne ko agsi na sëñ Daaru Hassan Njaay dem ci sëñ bi misaal ko ko
wax ko lépp mu ne ko fekk sëñ bi di jàpp njàppum tusbaar sëñ bi ne ko fan la ne mu ne ko mi ngi ca kër Mor Abdou fekk Seydina Omar Diop di waxtaan di jàngale alquran di yeete ci sharia ak lépp lu aju ci lislaam Serigne Touba laaj ko ne ko loo bëgg nga ni mu ne ko damaa bëgg a àgg ca yàlla damaa bëgg a àgg ku ma àggale ca yàlla Serigne Touba ne ko ma bëggoon a mu ne ko damaa bëggoon a jokk ci yow Serigne Touba ne ko may ma laaj ko sama borom dox juróom-ñaari jéego daal di kàbbar bi mu kàbbaree sëlmal ñëw ne ko sa borom nee na ma nangul la lool bi mu ne ko sa borom nee na ma nangul la lool ne ko ci la ko laaje maa ismuka mu ne ko njuga mu ne ko Omar afdalu min njuga tudde naa la Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu mu ne tekk mu ne ko xam nga lu tax ma tudde la ko mu ne ko déedéet mu ne ko fay Omar ibn al-Khattab fekkoon rasulullahi bi muy jéblu foofa nga ma fekk bi nga ñëwee ci man moo tax ma tudde la Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ndax mi ngi amoon fanweeri taalib fanweeri sahaba ak juróom-ñeent Omar dikk ñeent fukkeel leen yow bi may ñëw bi nga ñëwee fekk nga ma am fanweeri taalibe ak juróom-ñeent nga dikk ñeent fukkeel leen dëgg la looloo tax ma tudde la Seydina Omar ibn al-Khattab bi nga xamante ne kii na sëñ bi na ko waajal ñu dem tërbiyewu bi mu waajee ña ne woon ca dëkk ba ak mag yi dëkk ba yépp laxasu sëñ bi ne ko kii nga nu yóbbul nga xam ne mooy sunu lamp di nu leeral moo nu daan jàngalal sunu doomi alxuraan moo nu daan teg ci siraatul mustaqima boo ko yóbboo de danañ wét mu dem ci Serigne Touba tarbiyewu fa ñetti at ba ñëw Serigne Touba bi mu fa defee ñetti at la ko Serigne Touba woo ne ko man Serigne Touba gërëm naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la saa borom gërëm na la ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko dellul njàmbur boo demee nga jàpp sa njàmbur Omar ñaata loxo nga yor mu ne ko ñaari loxo mu ne ko jëlal benn bi sa loxo ndeyjoor teg ci Qur'anul Karim jël sa loxo càmmoñ teg ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy dem mu woo ko ne ko fa nga jëm bu fa ñaan ñett yii ndax man awma ko rasulullahi mi may liggéeyal amu ko kon bu ko fa ñaan mu ne ko ñett yàlla mu ne ko juddu gane àdduna te doo faatu man awma ko bëgg lu baax ca kenn du la ngaañ bu ko fa ñaan dee dem àjjana te jaamu woo sa borom subhanahu tabaraka wa taala loolu lépp la ko Serigne Touba dénkoon kon ñu njëkkanteeg waxtu wi ndax danoo am suñ jëwriñ joo xamante ne moo war a misaal lii lépp ndax ñun duñ ci lenn lu dul ubbil ko rek ndax li ñuy wax moo nu ko gën a xam fap muy Serigne Saliou Lo mi ak ñu demee ne Serigne Aliou Niang ndax nee ñu fépp foo toogee di wax ci xam-xam am na téeméer yu ne sa ginnaaw yoo xam ne li ngay wax ñoo la ko gën a xam fop waaye bu la yàlla dimbalee ba nga koy kii da nga koy sant yàlla ñu ngi jéggulu kàddu yi ñuy yëkkati jëmm jooju dégg ngeen la ca Serigne Mbacke Bousso wax ni mu ko taggee ku xam Serigne Mbacke Bousso xam ab xam-xamam xam fa ku ragal yàlla xam fa mu toll ci liggéeyal Serigne Touba fa mu toll ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tolloon ci jaamu yàlla mu ni ko moom Serigne Mbacke Bousso aatu xarman labiban saalihan umara xillil kiraami allazi fal fadlu xad nasara
minni salaamu aydil aadi laazamahu ridal lahu kulli kullahu shakara ba bayit yi jeex noonu la ko toppi léppam sama lépp ak léppam ak cant la ba yowmal xiyaam ba keroog ba saa di taxaw kon Sëriñ Masamba Kanji feelu ko ci wet googu ne ko jazbul muridi li rabbil arshi xaaliqihi naarul maridi wa hada al qawlu qad shahara yow yaay ñi nga xamante ne yaay xëcc kull kuy murid jëme leen ca yàlla sunu borom mu kawe ma yaay ki nga xamante ne yaay fet ab fetteerlu te wax jooju mooy wax ji nga xamante ne moo gën a siiw kon googu góor yàlla képp ku ko xool rek da nga gën a yéemu ci Sëñ Tuubaa da nga gën a yéemu ci ñi nga xamante ne moom la leen Sëñ Tuubaa defal kon ñi ngi sant bu baax ndax waxtu wi dafa gàtt ca dafa am suñuy naataango yoo xamante ne dañ fee bëgg a misaal lu mel nii ñu ngi jéggulu kàddu yi ñu yëkkati lépp lu ci dëng du leen ñu koy jéggulu bu baax a baax a baax ndax bëggoon nañ mu gën fee yaatu bëggoon nañ mu gën fee kii waaye nag moom bu yoon jeexul ni ko wolof di waxee waaxu sul di jeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu allahuma najina maa najin wala tuhlikna maa alhalikina wa ya rabbal arbabi wa ya musabbibal asbabi wa ya munshia sihaabi wa ya mu'tiqa riqab wa ya man radda musa ila ummihi wa ya man radda yusufa ila abihi wa ya man radda yaquba basarahu as'aluka an taruddana ila ahlina salimina ghanimin najina farihin mustabshirina khayra maqhurin wala masmumina wala mudallilina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak isaam maa ngi jël nuyoo di ko teg ci Serigne Modou Niang mu jottali ma ko mbokk yépp ñi nga xam ne sama xarit la sama wëllëre la mu yàgg ma xam ko ci sell ak ci fonk diineem ak jàng xasaay kër maa ngi lay jottali nuyoo ci mbokk yépp dina ko jottiloo tamit ci waa kër Cheikh Omar yépp di nuyu soxna yi tamit maa ngi leen di jox nuyoo di ko teg ci loxo soxna day faatu kulle jottali ko ay mbokkam maa ngi rafetlu jataay bi bu baax a baax alquran dafay wax ne wadkur fil kitaabi teg ca ku ko neex tudd na ca ñu bari ne Ibrahim wax na Ismaahil wax na Idris wax na Maryam loolu ba mu koy wax daf ko wax rek pour mu fàttaliku ñooña rek waaye tamit yéen ñu dajee ñu ni di fàttaliku góor ya kenn ci góor yàlla yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba waxtaan wi nag du gudd jarul muy gudd ndax lenn rek moom lañ ci jublu mooy wax luy jariñe te ñi fi njëkk a wax dëgg nañ li ñu wax ju am solo lañu wax fàttali wax moom li ci ëpp solo moo ñuy fàttalee rek tey jariñe seen wax ji rafet na tegu na ci yoon tegu na ci siraatal mustaqim li jariñu jullit kon jëriñu nit ñuy guddal du waxtaan wu neex moo tax ñu daje di waxtaan waaye rek wax luy jariñe rek comme ñoom def nañ ko rek man danaa gàttal rek waaye ñuy fàttaliku rek kenn ci ñooña loolu tamit li muy signifié rek mooy man jataay bi xam naa ne ci ñi fi gën a tuut tànk ci la bokk waaye man ngeen fi xoole Serigne Touba kon war ma joxaat ngeen ñu adduna nag nit am na cër ba taay ñu xañ ko moo tax nit bu ñu ko joxee cër mu neex ko bu ñu ko delloo cër mu neex ko loolu la ngeen ñuy xoole Serigne Touba di ñu yaakaaree diine ci ñun di xaar ci ñun ñu leen di soññi loolu la day signifié que ne ñoom sëñ Omar Diop day ak ñu meloon ni maam Cheikh Ibrahim ak ñoom ña meloon ni Serigne Massamba Mbacke ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñooñu moom Serigne Touba rek mënoon a nekk seen i sëriñ waaye yéen ñii fi nekk nii ñun ñii fi nekk mën nañ leen ay jëriñ loolu rek lay signifié ñu ngi koy rafetlu bu baax ñu ci góorgóorlu ci li ñu mag ñi bàyyee ba tax na yéen mag ñi leen jur ñun mag ñi jur ñu moo tax ñun ngeen nangu ñu jiitu ñu topp seen ginnaaw waaye du raw buñ leen raw
du leneen loolu rek lay signifié. Omar nag buñ koy màggal ku nekk sa xel war naa dem ci Omar ibnul Xattaab. Omar ibnul Xattaab ku ko wax tudd ko am fulla tudd ko ñàkk jaaxaan. kon bu ñuy fàttaliku am Omar fii dafa mel ne jikko yi ñu fi wax yépp ci moom day delluwaat ci Seydina Omar. Seydina Omar rek dem am na ko ma ne di ci waxtaan rek pour bañ a guddal. Seydina Omar nit ku amoon fulla la. Seydina Ababacar Sadiq Sëriñ Tuubaa mi leen di tàgg daf ko tàgg moom ci ay gëneelam yu mu am. Seydina Omar mu tàgg ko ci karaamaam. Seydina Ousmane mu tàgg ko ci karaamaam. Seydina Ali mu tàgg ko ci njàppara. foofu loolu laay tënk faram-fàcce ko ñu daal di ñaan daal di xewlu daal di ñibbi. Seydina Omar Seydina Ababacar Sëriñ Tuubaa daf ko tàgg ne ko wa fi fadailihi ayun mufassalatun qad umsilat wa ahadisun wa axbaaru mooy ca aaya bi alxuraan di wax naan saani isnayni isuma fil xaari moom ay ngëneelam yu mu am bokk na ci turam figure ci biir alxuraan ne mu màgge loolu muy ngëneel yi nga xam ne Seydina Ababacar am na ko. Seydina Omar ci ful la lay ko tagg ndax def na ko wa min karamatihi baadul kitaabi ila niilin tawaqqafa thumma al maau midra say naxru niil daf daan def at mu jot rek mu daal di laaj ak gone bu jigéen ñu jox ko ñu yoolee ko daal buñ ko deful rek mu daal di wàll yàq dëkk bépp ba nangu foofu. Seydina Omar bu mu ñëwee nekk amirul mu'minin daf ko bindub leetar ne ko yow naxru niil day jaamu yàlla nga. xale boobu ñu lay jox at mu jot jaamu bu yàlla la waa dëkk boobu jaamu yàlla nga jaamu bu yàlla la dama bëgg nga yam fi la yàlla sa borom yam lool te bàyyi dëkk bi nga yàq daal di ko jël lettre bi sànni ko ci dex gi sànni ko ci naxru niil at moomee ba tey ci naxru niil foofu bu ko yàlla yam loo fa la yam. kon Sëriñ Tuubaa tagg ko ci karaama yooyu wa min karamatihi baadul kitaabi ila niilin tawaqqafa thumma al-maa'u midra ndox bi daal di arrièreaat ba fam summa al-maa'u midra daal di delluwaat fam yam bañ Seydina Ousmane mu tagg ko ci muñam ci njàmbaaram wa min karamatihi an xaasaruhu dammun yawman ala daari sulman wa huwa sabbaru mooy bañ gaawee këram ga dammun mooy ñeent fukk ak juróom-ñeent paa ak mem mu ne bis biñ gaawee këram gaaw nañ këram ga arbaina li ko Baye Moussa Ka waxee gaaw nañ këram ga arbaina yawman wa tisatan li doy na ko ti gorma biñ ko gaawee ñeent fukk ak juróom-ñeent teewul mu toog ci biir kër ga di muñ ba fa lañ ko fekk ci biir kër ga rend ko. Seydina Ali mu tagg ko ci njàmbaar wa min sajaatihi da ko jëkk wax sa ne ko lahu sajaatu wal iqaanu ma sharafin wal hubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru daal di koy tagg ci xam-xam ba ci njàmbaar ga daal ne wa min sajaatihi an baata mubtajian fawqa al firasi wa hawla daari makkaaru loolu la ko taggee ci njàmbaaram nga nam fanaane ci kaw lal ba bët set te li ko wër lépp di ay noonu mu fanaan ci ay danger bu bët set loolu ñun ñii buñ ko def loolu noonu tey jii ko def. kon rek ñu doon fàttaliku Omar di fàttaliku waale Ousmane di fàttaliku waale Alioune di fàttaliku waale Ababacar la ma ci bëgg wax mooy ñu fàttaliku Serigne Omar Diop ak jëfam ya di fàttaliku nag Cheikh Serigne Touba yam àndaloon di liggéey di fàttaliku seen jëf yu baax ya waaye di fa roy dajalee fàttali diw moo taal fee moo toj fee moo def lii moo def lii am na solo ca kooka ndax moom fexe na borom Serigne Omar lam fexe na mu lijjanti ni mu lijjanti Serigne Touba ba am ko ba denc ko bàyyi njabootam di ko jariñoo lañ ca mën a jariñoo waaye moom ci boppam daal ala kulli xaalin la mu bëggoon am na ko kon nag ñun nañ fexe lan bëgg mu am ko nañ fexee dabe fexe ba ñoo ñu tegoon seen tànk ñu teg ko fa góor-góorlu liggéey jaamu suñu borom jariñu comme fekk ñu ñooña fekk ñu Serigne Touba waaye waa këram a ngi fi nañu fexe ba yàlla bi mu bindee àdduna ci ba tey bis bi mu ko bindee ba tey ci jamono ju nekk kuréelam bi nga xam ne ñoo koy représenté muy awliya yi muy muzakkaroon yi muy ñu mën a doon jërul ma leen di lim toujours rek ñi ngi fi duñ fi mas a jóge wala yu bu faatu njëkk muy faatu ñeent fukki fan toftal nañ keneen ki ciy topp njëkk moom mu fiy jógee moom nekkatul wàll waaye nekkatul ci kaw su ruuxam nekkatu fi wala boog jëlee nañ doole ca moom ñu jox ko ca ka waroon a doon kon nañuy xeeñtu bu baax lu baax tey xeeñ bi ñu baax ci doon waxtaan léegi daf ko wax lu am solo la maa la gën nekkul ci deret ci ay melo la ñuy gëne ci topp yàlla ci taqwa id akramakumul ibadi inda allahi aktharuhum taqwan bil istifaay loolu la wax yàlla ñu leen bindee séddale leen inna xalaqnakum min zakarin aw unsa
wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum ñu doon jéem a xool nag tedd nga nag mooy ragal yàlla taqwa bul tedd nga mukk boo ragal yàlla am taqwa rek daal di tedd ku la ëpp gën a am rek moo la gën a ragal yàlla loolu nag ci la ñuy teete nit ñi bañ am ko ci la mag ña rawe gone yi amatuñ taqawaay wax lañ am waaye amuñ taqawaay xol ñële nag taqawaay wér lañ amal yoo xam ne duñ ci boole ay wax léegi nañu fexe ba tënku ci ndigal yi ñu fi bàyyi bañ koo wàcc mag ñi xamoon nañ ne ñoom bu ñu demee adduna lu mu gën a jëm kanam di gën a yàqu moo tax ñu bind bàyyi fi dañu topp ci mbind yi ñuy jàng te di ko appliquer dañu appliquer règle yi comme ni ñu defalee fii constitution fii ci réew mi ñu nekk defe ko Sénégal constitution dafa am article am loi ñu ko alxuraan indee alxuraan dafa am téere am saar am aaya noonu la demee te xasaayid Sëriñ Tuubaa li muy yaatu faram-fàcce aaya alxuraan yi rek la ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu tegu ci loolu nañu sori lépp luy caaxaan adduna yàggul yeneen wax na ko yàggul dara waaye doomu aadama ko gën a yàggati te doomu aadama lépp lu mu def bi diggante bi muy génne adduna di dugg ci beneen monde lépp lu mu doon def da koy réccu ci lu ñaaw daf koy réccu ci lu pon da ko tardeel day bëgg amaat doonte ñaari minute la ko Sëriñ Tuubaa wax wala uswa da koy bëgg sax amaat tuuti as minute la ñëw fi sax ba jaamu ko yàlla kon am nañ temps nañ dellu suñu borom nañ dellu ci suñu borom nañ dellu ci nañ tuub dara weesuwul nañu tuub te jaamu yàlla bu wér a wér te bañ a jaamu yàlla wax rek nañu jaamu yàlla bu wér dañ ko jaamu yàlla comme ni ñu ko waxee comme ni ñu appliqué règle yi comme ni ñu ko diine tege comme ni ko sëriñ bi wax bu ñu nañ bàyyi ñëfu Sénégal yi bu ñu jaamu yàlla comme ni ñu ko jaamoon nii rek dafa falaa bu ko nañuy jaamu yàlla bu wér comme ni ñu ko waxee loolu rek moo am solo bu ñu dajaloo di waxtaan comme oustaz sa waxtaan bi neex na loolu amul benn solo li am solo mooy lim lay wax nga dégg ko mu ko dégg te jëfe ko te képp ku la koy mën a wax rek muy wóor na la ci diine la lay wax alxuraan lay wax lu leer la lay wax nga pratique comme ni mu la koy waxee sinon yaa ngi nax sa bopp waxtaan mu neex amul benn solo dégg ko noonu rek yow de wax yàlla sa waxtaan yi moom neex loolu amul solo li am solo mooy li mu wax nga tiide ko fii dégg naa ko ay wax yu nga xam ne nii ku ko tiidee jël ko jëfandikoo ko mën na la jariñ waaye nag bu ñu ko jëlee waxtaan pour waxtaan rek amul solo te temps perte ko dafa jafe temps lu jafe la boo ko perte rek perte nga lu cher ni ñu jaamu yàlla dëgg man maa ngi leen invité yéen ñëpp jeunes yëpp ak mag ñëpp ñu ma ko sañ a digal ñu delluwaat ci suñu borom ñu tuub suñuy bàkkaar mu tuubal maa ngi tuubal jullit yëpp tuubal taalibe yëpp di ñaan yàlla nangu suñu tuub jaay Rasulullah barke borom Tuuba بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليشفعوا إليك يا رب الورى يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد يا ربي بالمصطفى المختار من مضر شفيع أمته في البدء والحذر عليه سلي بتسليم بلا عدد في الآل والصحب واعصمنا من الضرر خذ أمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات واعصمهم من الشرر واصرف لخيرهم الشيطان في أبد ولتكفهم كل من يشتم من البشر ولتشرف الضاء عمرت الجميع به واصرف لهم موجبات الأمن والبشر واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن ولتكفهم كل ما يفضي إلى الغرر وصل دأبا بتسليم عليه بمن له انتموا ولتجد بشف وضرر وكملا كل ما ننهو ونحصده وهب لنا كل ما نختار sant bu baax a baax xam ne amuñu seen fay waaye nag suñu borom am na fay Serigne Touba am na fay Cheikh Omar bi nga xam ne moo tax ñu dajee fii ku am ngërëmal Serigne Touba la kon yàlla na yàlla boole fay ñëpp ci barke Serigne Omar barke xasida yi fi doon jàng ak sikrullah ak kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu xasida bi ak mboolem waxtaankat yi waxtaan yëpp ñoo ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom fay leen ngeen di fay bi jaay Xaadimu Rasuul ndax képp koo xam ne ni bàyyi na sa temps ni mu jafee képp koo xam ne ni bàyyi na yitte bi ngir jëmmi Serigne Touba nga woo ko ngir jëmmi Serigne Touba mu ñëw teew boo ko amoo fayal waaye Serigne Touba bi tax ngeen teew nag yàlla na leen fay ngeen di fay di jaay Xaadimu Rasuul waaw ñoo ngi sant soxna yi nga xam ne aussi ñoo nekkoon ci waañ ba
doon togg xéwal yi muy Adja Ndeye Touré ak Kine Thiam ak mboolem ñi àndoon ak moom ñu ko doon jàppale ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax di jëlal ci sant cant gi nag sunu sang bu bii teew muy Serigne Mounirou Mbacké ak sunu wajur wala di Baye Omar Mbengue ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp rek ñoo ngi sant ñëpp di ñaan sunu borom fay leen gën gi fay bi jaay Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh